chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu bokki jullit yi bokki taalibe bi yëpp di am mbégte ci teew ci jataay bi muy jataay boo xam ne ku fi teew ko ne dollee ko nga fi jële te ab jullit lépp loo xamante ne mi ngi koy def tuddi ciigu dollee ko rek loolu ak cant la war doon ci moom. kon ñu sant bu baax ci jataay bi di sant waa dëkk bi ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ak pastif bi nga xam ne am nañ ko ba tax suñ mbokk yii nga xam ne ñoo nekk Bignona am seen mbokkum taalibe bi mu fa nekkal muy ànd ak ñoom lépp tax ñu mën a ñëw ànd ak moom liggéey bi. kon waa dëkk bi yéen war ngeen a sant kooku yi nga xamante ne moo nekk Bignona te ànd fa ak ñoom àndi lu rafet ndax mënoon na faa nekk noo xamante ne kat ñii duñ ko xam bay ñëw ci dëkk bi di taxawee jataay bii kon loolu ak cant la ndax lu baax moom mooy li am solo ndax dundu àdduna dafa guddut te li ñu war a yóbbu loolu lépp fii lañ ko war a amee kon góorgóorlu bu baax ci bañ a sàggan day am solo lool ci góorgóorlu ci bañ a sàggan ndax ginnaaw dund gi dafa gàtt te man gi gàtt li dund gi gàtt man gi moo ko gën a gàtt te man googu it ci nga mën a amee ab yóbbal ëllëg boo xamante ne danga ci mën a jariñu ab yóbbal nag ba ca gën a gaaw mooy nekk ci ron Sëñ Tuubaa waaw dafa jàppale mbir yi lool ndax Sëriñ Tuubaa li tax ma ne dem gi gën a gaaw jaare ci moom dafa gën a yomb mooy dafa am lu mu faggul taalibe yi ndax ku ne xam na ne ak rëy lu mën a gàllankoor ab jullit la nay lu mën a gàllankoor ab jullit la rëy ak ngistal yooyu yëpp day mel ne sëñ bi dindi na ko ci taalibe yi ndax taalibe yi fu dajee kenn ku ne jàpp nga ne sa morom la féete kaw kon mel na ne kenn xëccu ci rëy taalibe yi fu dajee kenn ku ne jàpp nga ne yow yaa war a yor say morom di wërsëg ci lépp taalibe boo seen bu ne ba sañoon taalibe yu nekk seen biir moo yor seen lépp maanaam yaa defoon ci xol taalibe yëpp waaye fit mën na weesu koo gis ku ne nga jàpp ne mën a féete kaw kon kàddu yu soññee rek ni ko sëñ bi waxee ngeen gën a futteeku gën a daw gën a góorgóorlu ndax lu baax yombut lu baax yombut waaye day ku ca nekk
ba day ak sunu borom da nga xam ne nekk ci lu baax rek a baaxul. kon nañu gën a futteeku gën a góorgóorlu di sant waa bi joon nañu bu baax te taxawaay bii nga xam ne am nañ ko moo ne su dee na ñàkk a ber ak tet bi joon nag yàlla da leen a dimbali ndax dañoo yàgg am loo xamante ne yaakaar naa at yu bari ma di ko wax fu ma toll fu ma mas a dem muy lii ñuy wax kër Sëñ Touba ñi leen ko njëkk a am ci Sénégal ak ci bitim réew ñu néew lañ te li ma wax yaakaar naa ko seetloo xam ne kër Bignona gii dëkk yu régions yeeg yi leen mag yi leen jiitu yëpp mën nañoo wax ne Bignona moo leen njëkk am kër Sëñ Touba te ña ko taxawaloon ci jamono ñooy duñ ñu bari parce que rek lañ ko taxawale woon kër Sëñ Touba dañ mooy kër lislaam jamono yu ne ña ca nekk nii jàppale ñoom rek ñooy kër gi te daa am ñu fi jiitu woon xamuñu leen woon ñoom it dañuy dem ba ñeneen ñëw ñu fa nekk ñoo xam ne du leen xam kër Sëñ Touba ak jàkkee bii mooy yem di su ko doon lislaam a ko moom kon yéen bu ngeen ci amee taxawaay boo xamante ne seen pasteur yi man gisuma benn dëkk bu ngeen ko yem leen ñu bi doon mën naa ko wax fu ne yet na tam yàgg lool nag tam yàgg fi lool ndax man yaakaar naa 87 laa fi nekkoon ba 88 kon yaakaar naa ne mën naa am sax man ba may ànd ak xarit ñoom di ñëw ci kër Sëñ Touba gi mën naa am ñi fi nekk ñëpp booba kenn nekku fi kon yàgg na waaw kon nag gën leen a góorgóorlu gën a futteeku gën a laxasaayoo xam ne da ngeen a am mission bu ngeen war di jàllale Sëñ Touba mission boobu li ngeen ci góorgóorlu lu ngeen man ci seen kàttan di sant Sëñ Modou Diakhaté ca taxawaay bi rafet lool ndax fu ñu ànd dem rek ñooña dañuy seede ci moom di kant waaye na ma ko waxee woon démb rek noonu rek dama la mel noonu mel rek du sotti kon li ma bëggoon a wax ci wàllu leer bi moom Cheikh Ibrahima wax na ko du ma ci dolli dara la tax doy na sëkk du ma ci dolli dara man soññee rek lay def soññee bi defuma ko ci sama wutur ginnaaw daa fee teew lu mu ñàkk solo ñu di ma xoolee sëñ bi kon war naa soññi bokki taalibe yi te soññi ba ma jiital ci sa bopp kon góorgóorlu leen bu baax xam ne li ngeen am ni ma koy waxee toujours mooy kilifa dafa am solo ndax li tax kilifa am solo bu ñu gisee Sénégal réew mi leen yëpp amuñu jàmm te ñoom ñoo am jàmm kilifteef moo leen ko may kon képp koo xamante ni ma koy waxee bëgg bi na ñëw bëgg bi na jëlee ci kilifteef da ngeen xam ne saytaane la da ngeen jàpp yéen seen kilifa fonk leen seen kilifa ay nit bu ñu bëggee dem te bañ a am mel ndox te bañ a am benn gàllankoor te amul lay mooy dañu am kilifa kon toppante leen te jàppante te kenn ku ci ne la yéene boppam yéene ko morom ndax yéen ñëpp da ngeen fee bokk ñëw ngir lan muy tuyaaba ju rëy muy faggu lu ngeen yóbbu ci kër yi yorte seen njaboot waaye di fa joxe addiya ngeen boole ko nekk fii nekk fi nekkee wu rafet di liggéeyal Sëñ Tuubaa guddeeg bëccëg kon dañuy ñaan suñu borom rek suñu borom gàttandu leen ak yërmandeem ak ndimbalam ci barkeb Seexu Xaadim ba li ngeen bëgg te yéene ko ngeen
ngeen am ci lu kawe seen jot yàlla mën na ko yàlla def suñu xol daa fees bu fi doon fanaan di waxee li ne ci suñu biir mënut a jeex kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi malikal haqqul mubin ba'da a'uuzu billahi minas shaytaanir rajiim wa bismillahir rahmanir rahim summa salaatu ala sayyidina muhammad al amin. gannaaw bi ñu yeesalee suñu njébbal ci kilifa bu tedd gi Cheikhul Khadim ñu ngi jël ay nuyoo yu kawe yu takku teg ko ci loxo kilifa jotaay bii sëñ Xaadim jottali ñu ko rek suñu kilifa sëñ Muntaxa Mbàkke di wax ni rek toogaay bii ñu toog ci kaw sax ñu koy jéggalu bu baax a baax waaye dafa di lu mënta ñàkk rek moo tax ñu koy jéggalu bu wër. sëñ Modou Jaxate di itam kilifa ci région bi ci département bi teewal fi sëñ Touba di def itam liggéey bu am solo ñu koy siyaar jëlee siyaar yu kawe yu takku teg ko ci loxo bi tam mu joxal ñu ko njabootu Cheikhul Khadim bi yëpp yi nekk ci gox yu fasantikoo yi. soxna Ndoye ñu ngi lay siyaar itam di la bëggee ci teewaay bi ci itam pas-pas ak yitte yi nga xam ne ñi jël kàddu yëpp wax nañ ko ci sa feeñaay ci wàllu islam. bu ko defee gannaaw ay gan lañ fi xanaa dañuy jiital suñu jëwriñ Badiane jox ko ay nuyoo mu teg ko ci loxo imam bi teg ko ci loxo jullit yëpp teg ko itam ci loxo chef de village bi chef de quartier bi ñoom itam ñu teg ko ci loxo suñuy nawle yëpp macha allah. waxtaan bi daanaka ni ko sëñ Jaxate waxee rek noonu la ferenkulaaye waaye dafa fekk ni alxuraan dafa wax ni laqad jaakum rasulun min anfusikum su ko defee ma waxtaan tuuti si joolaa ngir it suñuy mbokk itam mun a xam gan gi leen gane si xam naa ni tàmbaliwuñ koo def tey waaye bu yàlla dogalee ñu am kàddu mën cee wax. Troisième édition lañ nekk waaw troisième bu ko defee gan gi leen gane si faaw ñu présenté leen ku mu doon muy Serigne Touba faaw ñu wax leen ki mu doon faaw itam ñu xam rek ndax bu réew mi mooyee ci la mu andi fan lay yóbbu réew mi gan gu màgg gan gu tedd dugg na ci dëkk bii waaye dugg na ci Casamance ay ati at ni ko sëñ Diop waxee ngir rek ñoŋal gox yi ngir defar jëmm yi ngir taataan ruu yi ba ñu màndi seen boroom ku nekk rek jaamu yàlla ku dee yàlla fay loolu mooy muridullaahi moom moomee li mu indi moo di islaam mooy li mu wax rek yoon yi kenn ku ci nekk foo mënti jëm rek dalil ba de mooy nga mujjee ci sa borom te sëñ Tuubaa loolu rek la womat nit ñi ci xasida yi loolu lay womat nit ñi ci alxuraan bi loolu lay womat nit ñi ci tarbiya bi moo tax bu yàlla dogalee nga dem ci goxam maanaam fa nga xam ni sànc na fa ay daara di nga xam ni kii la muy nàndal jaamu yàlla yi mooy li yonent bi nekkoon ndax dem nañ sax ba lonk ko grade Cheikhul Khadim waaye lonk nañ ko gradu ki nga xamante ni nii moom mooy serviteuru yonent bi kon ku paalon ku joola njoomane saaful ni salul e joola yoolul e jijak noone ajaaburum ajawla jaw de sukey
ankone mi Serigne Touba ne manulo balon anakila nangal lola ngal diine aban na kembulo manje diine ulaka jallo bay ko principe aw jeedi les ponk sati shariatu pankoni kesela di koni esungay di koni keprena zakat di koni e jaay makka barapop di koni shahadatu an la ilaha illallah Serigne Touba na kembulo pour nga bola ku jam jaar di ko ne miw ku murid rek yéen murid yi da ngeen am solidarité da ngeen di jàppalante seen biir loolee ñu ngi ko naanee si suñu sang bu tedd boobu di Cheikhul Khadim te loolu muy ponk islam la nga xam ne am nga ko si sa poos la nga xam ne am nga ko si sa xel la nga xam ne am nga ko si sa xol muy luy dimbali jaamu yàlla yi nga séddale ko jaamu yàlla yi te jëmm yàlla rek tax te loolu la Sëñ Tuubaa nekkoon looloo waral ni mu ko waxee tarbiya bi tarxiya bi tafsiya bi mënut a ñàkk ci ab murit ngir loolee toogaayam ngir séddaleem ngir tabeem ngir laabiireem te loolu jaam mënu ko am ndere rëy dafa jug ci moom iñaan dafa jug ci moom soxor dafa jug ci moom siis dafa jug ci moom te ñun ñi am wërsëgu nekk ci daara yi nga xamante ni nii sang bu tedd bii ci ay njabootam ñoom ñëpp teg nañ ko xam nañu ni loolu rek la ñuy defar moo tax damay faral di wax ni réew mi war nañu ku jóolaake moo kaani ngeelo mati e sukkey e ware kat biyeget waa Serigne Touba agarlo ure let waa fati bukan que pour le Touba wala que pour le Bignona kebi ku jawlo ure mu kaana molola ume a joolaw omuro a wolofaw omuro a séeréeraw omuro a bambara omuro parce que Serigne Touba na lolo mati dama bàyyi fii mbindeef yi dem ci borom mbindeef yi mu jox ma mbindeef yi ak seeni njëriñ kon kay li bàyyul ab xeet képp ku bëgg a defaru rek anoo san amange beeka jooneno rek nu waaru joolu nu waaru mañi mati buru nga ube boo Cheikh Ahmad Tidiane keneenum buru nga ube boo Baye Niass ak keneen buru nga ube boo yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak keneenum moo kaane ak la na lolo mati i jawlo bee ingaru burum bunkul mais ni jawla jow bee ka yeesal islam mati islam e jijaw biyob bee jamaane yi kee ne tumuranke inje Cheikh Ahmad Bamba nee na islam wolowu ujuum inji jebe kala ko seede ya moo kaane nangaru fanna sa meŋe jaat e suke la ko lokka sanke ma yoone warale roka parce que bu roka boobu ngar leemi développement ete suke mais aw jee bee Touba Helcom wula ka woobonu ma njoone jaat wa meŋe mati waama bu kanak burok kep manu baje kureya nu ngole nu jooneen islam parce que uba jaat e kureya nu baj nafleya ban e jawd di islam aw nafla yak la jarut manu law yo parce que yo wi nga ja baba nafla yak la yo be ka man ko tek mo kaane ano sana bajum jaat nafla ano san bi leta bu sete awono mati ure islam fu joj fati islam ke fu jojeno la taade la toone uma murid uma tijanum o fango nalolok ci Amadou Bamba di si xasida sola naane wirdew su burom mi ji ngare so be ka laangenu be ati jami ana kila kay akambulo mo kaane nag wala wayo kenu wala ku jola wala on est une société égalitaire uri benirita an a jola ende jaarane non kariben an halilatu jam bare tama ser sa menge sosé aw nanu la ko be jole khadaratul dunya di andu ngome o me la ko papa am di iñam aw nanu la ko be jole khadaratul dunya di andu ngome o me la ko papa am di iñam na ku la ko be lañe di khadaratu yatillahi bu kana ku jebe tabi man ku jaw ku sutura yi ku sen ati jamit aw ñe waaw kaane noone la turi ben Serigne Badiane ume an Serigne Touba angarlo mi annenu jaat di kalolo kollu man tew hele no man tew lo mati ume wulu baakore man tew lo ume anyi la ninji juke mana baaktate la ti ngolen iri beno yoy kajenum wala ku jola ban alquran lo imam mi kanu manji di kuli bañ di mang di jol di jaw di ngaswa wasila kon mukana mu jeti beka bayo il faut kuri bena an te
Serigne Diop na lolo wa fo baje Serigne wa baje njëriñ daane duniya itam tollaa ñaan ko baka xeelen ku kilifa aw bere juk si société bu kan ka me ku juume bu ke ko ni de kemit bu ke di ko ni ma ko ne ana warta riben an jamu ribena ko ni faana ko lola katino bu len top ben kilifa kilifa boo ka amul jinne moo di doon sa kilifa aw bajut ak kilifa forcé panu baj ak kilifa wala ko mi waama wala ko mi aw biyeta biya keb nu jebe nga manu jaw moo kaane il faut que songaal umee mi te wuloo jaat mana joodi bur nga bari Seexul Xadim na joobee ka manjen na joobee ka yisen bu kana ku la foo man ku manji waawoon ko pour bu nafa ma bati esukey moo kaane Serigne Touba aw juke kana seexalum buróom bu ke Mbàkke bu ke loo bu ke usaaf wi ke lépp bu kana buróom ku kaane ku Mbàkke di kana seexalum mais awoon ko bu kana pour kari ete bi be ati jamit nane inje di ati jamit nembe jaw amamum no jow ribor manu jaw be di akala anakala puren an apurenut ande ban islam awla ke jaw la puren an aw be won ko bu kana burom man ko jo manji jawon kama kana du sofor añolul di manji añolul wana ngarlo jamonale o fureur na mbor yo wuli uraw manji puren islam si xasida wu se sanga jukale ñaa aw këmb leso soo burom sa ti se Ahmadou Bamba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na mbeelo ati jamit na mbeelo bu kana man ko waron ko sofor na mbeelo bu kana man ko waron ko juum eno moo na mborelo o juju rasul sallallahu alayhi wa sallam naane di kop ati jamit bare pom bi ji rok man ji rong di buroka bakela ba ji roke mi wanji jebe baje to ji jebe ko prene zakat moo kaale Cheikh Ahmadou Bamba dafa dégg alquran nu jóg ajo angaru maam Cheikh Rafal mën a incarné waa a incarné mu kaana mati burakam mën a yiisen bu kana gu koorum ko jaw eeno mën a puren wullaa kaw na asof bu kana mën a yiisini bu nu waraw jaw futa tarafiya di amoora pourtant yo e babaj di jamanayati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad nena la ko yene fatiya bu kana buram kala ko fatiya bare nan Omar a jawlo mi nane kabirim funaka fati jaar Muhammad lata sankan fatiya bu kana di ko sankan fatiya lata la ko fatiya bu kana di ko la ko fatiya mari wa kay sen bur nga bari ak talibé mo kané ujuk ya ko murid mo kané meno bur nga bati l'islam kep les préceptes cet islam kep pour yebe naña di ko ne rasul sallallahu alayhi wasallam ku sahaba ko la aji jaw bi wano san na senil ano san amangiri di tangar mana kat bo apalo ropo ba wajdi bur nga bari mu murid ko ne mi ko murid wa kana me sof ka ngeen ak len murid yi lutax ngeen sujud lolu alquran la moko lay bi yalla defare lepp mu xamal adama asmaul adama kullaha lepp bepp mbir mu ne he yeen malaaka yi ak yeen ñepp nga xamantene ki dem len ngeen def sujud la adama lolé la Cheikh Rafal jëmal ci ëttu Serigne Touba Serigne Touba wano sa wana kaane Cheikh Rafal na kawo nu mañi mati alquran e safere ku musu kolo di alquran mo kan nu juko di jaka walo tentam ka safor amuri do tan sanda juka palo amuri pan ku mangor do fam panone pan ku toko donc mu kana mumu momu jawlo mi tati de suke yolo lal nu manja mati ajolo o comme manakami société égalitaire rek yoy kaane bare u kemuloa l'ouverture ukamloa besi so sasu nu fanga mu doale rano ko remame famman no kene de suke yolo la donc comme ka warum ko sanken ku jupo nene mani rehen taate frima di la wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax ak leen ziaré dina xamal ne ñun suñu kàddu du ci bëri ndax kenn ku ci nekk rek xam na ni yoon wi doxe daanaka bu suñu kilifa kese wax ba noppi rek daanaka kàddu gi moom dootu ci bëri xanaa di indi ay kàddu cant rek ci kilifa yi nga xam ne ñoom fekk nañu ci dëkk bi ñu ànd ak sunu mbokk di sëñ Badiane mi nga xam ne ni yàlla dogal na mooy taxawee li ci dëkk bi di ko seddal ak cant waaye di seddal mbooleem kilifa yi ni ñooy jotaay bi yëpp ku mel ni sëñ Malamine Sané mii jóge ba Touba Sidia
di kilifa gu mag ak sëñ Omar Sané mii moom itam nga xam ne ni kenn ku ci nekk xam na ni at yi mu duggee ci dëkk ba tey mën nañoo seede ci moom ni ndaw ñu bari ñu ngi soppeeku ak soxna bëgg fàllu mii nga xam moom itam jotaay bu ngeen ko gis na ngeen xam ne jotaay bu islam rek la waaye mosulee koo fekk benn jamono mu woote ak sabar wala mu woote loo xam ne nii doo fa gis ay kilifa foo ko fekk imaam yeeg kilifa yeeg mu taabali rek lay nekkal ci jotaay te ñooñu yaakaar naa ne kenn tëlu ci am fo kenn jógewu ko ci kenn xalaatu ko te foo fekk jotaay boobu danga fekk soxna bëgg fàllu mi waaye noonu it la ñu nuyu sëñ Aboubacar Jiba ak sëñ Aliou Jiba waaye di nuyu suñ kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal tubaab bi ñu na ndax jëmm ñi di wax yéen jëmm ji xeebu la góor ko xoolee ci ayat ñi ma àndal ñëpp bokk naa ci ñi ci gën a néew ayat waaye loolu lépp xooluñu ko bëri na ñoo xam ne nii duñ daal ci sama sant wala sama tur jëw ni rek la ñuy wax ba ñu ci bëree bëri sax mën naan la ci mbokk yu dëkk la xamuñu sama tur loolu lépp la ko waral mooy ab cër kon dañ leen di sant bu baax a baax a baax ci cër boobu waaye nag di leen xamal ni rek sëñ Xaadim boo delloo ci sëriñ bi nga xamal ko ne mbokki taalib yi ni ñu fi nekkee loolu moom sa bët moo la ko may te yaatu na fi lool ndax buñ ci waxee bëgg démb rek maanaam la semaine yëpp ci li wuñu nii rek la ñu nekk di wër ndax sama sëñ Malamine Sané mii bëgg démb rek dem nañ ci dëkkam ak taalibe bi fi ñaari kaamil alxuraan ñëw jébbal ko benn bi ñu jébbal ko fi bu ñu wax sëñ Aliou Jiba kon gox bi buñ fi amoon téeméeri sëñ Malamine Sané yaakaar naa ne daan soppeeku lool ndax noonu la fii di jëlee ay xale di leen yóbbu ci daara Serigne Saliou ñuy jàng alxuraan bu mokkal ko bind ko bëgg dem mat na ci si bàyyi waaye yëmute loola ndax doo koy dañuy jàngal xel kom njàng mi ngay xam ne nii moo am foofa moo ko alxuraan bind ko bind mu set boole ko di liggéey ba maanaam doo soxlaal kenn dara te loolu donc ci la sëriñ bi nekkoon muy jàng ak yar kooku yaakaar naa bu ñëwee fii nii ñu gàtt ci àll bii nii yaakaar naa ne la nga xam ne ni loolu la jàngee foofu soo ko teree ci àll bii dana bëri moom itam lu mu soppi muy te loolu lépp jëmm ji nga xam ne ni sëñ Malamine Sané ci la soxi ko ci moom di ci dox bu bëri ñu fi yóbbu lool am na ci ay kàngam muy ku ñëw sëñ Aboubacar Jiba moom képp bu ci doyoon dana mat sëkk waaye mën naa la ci limul ñu bëri ñoo xam ne noonu la soxi ko kon boo tegee jotaay bi tooga fi teewaayu sëriñ bi war nañ laa seetal loola boo delloo ci sëriñ bi am loo ko yóbbul sëriñ Omar Sané mii moom itam nekk kilifa bu mag nekk ci hôpital bu ñëw bi amul benn taalibe buy dugg ci biir hôpital bi dafa am benn jafe-jafe saa suñ duggee ci hôpital bi rek dañaa war Cheikh Omar la koy suñ ñu tëdd lépp mu saafara ko fañ toog fa la ñu toog mu saafara ñu lépp kon man la sëriñ bi lépp mu am na fi lépp bëggoon lépp mu ngi fi kon loolu it dañ la koy seedeel ci kanam nga dellu waxal ñu ko sëriñ bi kon loolu mooy kàddu cant yi la ca des muy soññee gi ah ñun ñëpp kenn ku ci nekk ne ko sëñ Bàcc waxee rek ambassade nga fi nañ fexe ba bu kenn di ab sëriñ bi di ko jaare si jëm kenn ku ci nekk saa su la xoolee gis la ngay dox nañuy gën a naw sëriñ bi di gën a kañ sëriñ bi di gën a xemeem sëriñ bi ndax yaakaar naa ne ñun ñëpp kenn ku ci nekk muy jëriñ ak ku man doon taxawaay boobu rek dafa mën a dafa waroon a amee ndax sëñ Xaadim mii kat bëri na dëkk yu ñu dem yoo xam te ñu ngi ci weer wi ci commission boobu démb bi ñu ko gisee séeréer ñu bëri ñëw nañ fañ toogoon ci man digal di ko nuyu ak naa maa ndax dina ñëw sama dëkk te xam nañ ak jotam mayu ko ndax jàpp naa ne bokk na ci ñi nga xam ne nii ñooy tàgg sëriñ bi lijjanti sëriñ bi yu bëri ci kàddu bi la aju kon amut a jot waaye li tax réew mi ñu bëri safoo ko rek mooy ci li mu nekk mooy ndigal loo ko seen saa soo ko seen muy dox rek ci ndigal kese la nekk ci lay xëy di ci gont du fanaan fu sëriñ bi xamut du yenn fu sëriñ bi xamut mooy comme li mu doon wax ci léegi ni nit day am kilifa kon ñu gën a fonk suñu kilifa yi bu baax a baax a baax moo xam góor la moo xam jigéen moo xam mag moo xam ndaw kon sëñ Xaadim mbooloo maa ngi nii ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ni ma la ko waxoon rek te yaa fi sabatu la may bokk naa ci ñi néew ay at même kuréel yii
fépp fu mu leen woo guddi ak bëccëg suba ngoon dañuy bàyyi seen lépp ànd ko ak ñun ban yeewi leen ñu doog a delluwaat ci diggante muy Touba muy bisu xasida yi muy li sëriñ bi dégle saa suñ ko jotee ba jàllale ko si ñoom suñ bàcc ñoom ñii ak suñu asan ñang ak suñu xaadim seen ñëpp ñu jàllale ko ñoom kenn amul ci sago la ñuy fas yéene mooy ndigalu sëriñ bi ni ko sëriñ bi bëggee rek ñu fas yéene ko defe noonu léegi dinaa leen ci xalaat ci maanaam ci jamono toll waaye suñu leen ko waxee rek dañ koy jëf ba jëfee ko na koy yokk kon loolu bëgg nañ boo delloo mu toog ci noppi sëriñ bi ñu ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di tuub ci kàddu yi salaamaaleykum wa rahmatullah rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin bukana kan ɗon tati borom malamin sane yakullum sinjan nanon mba safe tate tanoma ñaagi wamami ɗum tate ndi kapane kanko regen fot borom mba safe rum nane baɗamu mana safe almama o antom tate jo nane balamuk mana safe alifala waaw balamuk mana safe almamaw amba safe an fana kullo nya tuba ala kon seni khadim job ala tanon sewmat sane la tanon soxna doya la tanon seni bat gay la talon Modou Diakhaté ala jaat ka sum kema nane mati fot uye nane an fana ko regem afan dawda baji abajum imam baji ati almama ati juma yati gara ati biñona nane na baj vision di kone di ka arabe basira matinan kawonka kati Serigne Saliou ku jawlom yo kurimu babir wala najojenum fiila fola waringa kuñil karinga koni kabanan duñen waaw kaddu bi nga xam ne moom la bujjee wax ni mu ne ginnaaw mu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu imam bi di nuyu mbokk yi fi nekk yëpp tund bi yëpp di fot di jiital nuyoo bi Serigne Khadim Diop ak ñoom Omar Sané ak ñoom Soxna Ndoya ak Mamadou Diakhaté ak Serigne Bàcc mu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaan suñu borom defal ñu jàmm bi nga xam ne maanaam bu dul jeex gannaaw loolu mu ne liggéey bu am solo la liggéey bi wala taxawaay bi bu am solo la ndax fu mu dugg ci waxtaan bi moo di maanaam ay kaddu seede kaddu yi nga xam ne maanaam da koy wax ngir kenn ku nekk dégg ko te mu nekk dégg li nga xam ne maanaam dañ koo gëm te moom ci boppam da koo gëm mooy ginnaaw bi nga xam ne woote Serigne Saliou ñëw na ba yegg si fii ci suñu gox bi te nga xam ne moom lañu wax Afan Dawda Badji di waajur ci imam Badji di imam garas bi Njoona mu daal di dajaleem njabootam lu toll ni fanweer gune foofu la toll woon bismillah mu ne yëngatu naa ci lislaam bépp yëngatu waaye nag gis naa ne tey Serigne Saliou mi nga xam ne moom laa dégg woote woon teguma ko bët waaye nag damaa jàpp ne yow yaay Serigne Saliou ndax yow laa gis mu daal di joxe yooyu ndongo dëkk bi am na ko ci bokk loolu lu jar a sant yàlla la
mu ne Serigne Boubacar Badiane mii ba mu koy xam yàgg na lool moom ak Soxna Ndoya ak bëgg Serigne Touba ok Talxata Fall kooku noonu waaw mu ne jamono jooju la ko xamee mu ne boobu ba léegi mu ne dafa mel ni Serigne Khadim Diop nii suñ mag dafa wax fii yëkkati fi ay kaddu yu am solo mu ne dafa am li nga xam ne lu lislaam xawoon tumaranke ci wet woowee moo di bennoo jullit ñi waaye nag Iblis taal ñëw taxaw ci biir ngir gën a naxasaayu mbir moomu noonu mu gën a ñaaw fës lool waaye Serigne Mountakha mu baax ma mu daal di ñëw taxaw ngir combattre mu taxawal ko lu lislaam xawoon tumaranke ci wet woowee moo di bennoo jullit ñi waaye nag Iblis taal ñëw taxaw ci biir ngir gën a naxasaayu mbir moomu noonu mu gën a ñaaw fës lool waaye Serigne Mountakha mu baax ma mu daal di ñëw taxaw ngir combattre mu taxawal ko alhamdulillah mu ne su ko defee ci taxawaay woowu mu ngi lay ñaanal suñu borom dëgëral la ci barkeb sëriñ bi seytaane bu mu la dara mu ne ñi nga tudd fii di Khadim Touré ñoom ñi nga tudd fii ñoo ko doon jàppale ba tey ba tax li nga seede fii ci seen taxawaay bu rafet bi ci taxawaay boobu la ñu nekkee ba tey waaw su ko defee nag saa bu yàlla dogalee ba nga dem fekk sëñ bi jàmm nga wax ko nga daal di ko wax ne département Bignona mu ngi nii nañ ñu yónnee ñaan ngir Iblis bañ ñu man dara ngir ñu mën a topp l'islam ni ko sëriñ bi bëggee mu ne kàddu wam du gudd mu ne tey bés bi nga xam ne moom lañu tànn ba ñu jógee si ñaan tey am nañ ci bés boobu ndigal ba tax na xale yi jóge nañ Xelkom ngir ñëw teewee bés bi ci ndigalu Serigne Cheikh Saliou xale yooyu jàpp nañ leen ñu mën a fekke bés bi ndax teew nañ ñu ngi fii ci jataay bi dañ fi yëkkati ay xasida ngir fësal liggéey bu baax ba nga xam ne moom la Malamine Sané amoon yéene bi rek suñu borom di koy jàppale ci loolu moo tax Boubacar Badiane jëwri nee ne mu ngi lay wax bu ragal dara ñu ngi sa gannaaw ngir jàppale la ci li nga mën jawriñ nee na ay kàdduwam fii la koy yemale insha allah gannaaw loolu sëñ Modou Diakhaté sëñ Badiane ñu ngi leen di nuyu yéen ñaar ñi ngir ngeen jottali ñu nuyoo bi képp ku fi nekk te nekk wëllëre di ñaanal sama jëwriñ Malamine Sané moom ak képp kuy ànd ak moom suñu borom defal leen jàmm mbokkam Aliou Djiba ñëwul dafa xaw a tawet ngeen ñaanal ko suñu borom defal ko wér daaw yéen a fi ñëwoon mu amoon fii defoon fi waxtaan bu am solo sant yàlla bu baax a baax a baax ngeen ñaanal ko suñu borom may ko wér ñun nag
ñu ngi santaat suñu borom tabaraka wa taala ci ay mayam ndax yàlla dafa mën a maye waaye gox bi di Fot mën nañu wax ne gox bu ñu miin la ñun ndax ñun fii rek la ñu màggee ba mag balaa ñu dem Touba fii la ñu am fii lañ nekkoon ba mag bii nii man ba mag bii laa amee sama entrée en sixième sama shahadatul ibtidaaiya foofu laa ko amee ci imam Badji kon nag fii miin naa fi trop jëwriñ Malamine Sané ay kaddu yu am solo te kaddu yu am njëriñ la li tax ma ne ay kaddu yu am solo la jëwriñ Jakate daf fi waxoon ab kaddu ne liggéeyam rafet na lool ndax am na ñi nga xam ne maanaam ay kàngam la yu nekk si njàng ñun duñu ay kàngam waaye nag ay ndongob Serigne Touba lañ xam nga damay wax wolof tuuti rek ngeen dimbale ma rek ma dugg ci joolaa bi donte sax guddul 5 minutes kese pour ba mën koo jàllale ci kàllaamay joolaa ndax tey jii Serigne Touba moo aaye parce que dafa am li nga xam ne nit boo baaxee dangay wax mbaa nga bind mbaa nga junj Serigne Touba mu baax ma noonu la nekke woon te nga xam ne maanaam jar naa bind na li nga xam ne jar naa wax na li nga xam ne jar naa junj def na ko ngir wet bu nekk am nañu mu amal njëriñ kon nag ñun Malamine Sané mii ngir ñu mel nii moom la parce que man mii bokk naa ci ñi nga xam ne ñoom lañ jëkk yóbbu jox leen Serigne Mourtala ndax moom dafa doon jaaban ci diggante Serigne Mourtala ak Serigne Saliou bi nga xam ne dem na ba ci Serigne Mourtala mu daal di dem ci Serigne Saliou ñun bokk na ci ndongo yu njëkk yi nga xam ne jox na ko Serigne Mourtala moo tax ñu féetewul ci Serigne Mourtala